Ahmad ndax xam nga ni boo deewee sa alal doo ko yóbbaale sa bàmmeel de. si xam naa ko kay mais nan laay def ba sama alal di ma fekk sama bàmmeel. da ngay def sadaqa jaariya maanaam sarax bu dul dagg. xanaa xamoo benn boo xamante ne nii mën naa fa dugal sama alal. Sëñ Xaadim Njaay Rachid taxawal na institut bu mag boo xamante ne nii jullit ñi ñoo ko moom maanaam waqfu la ngir doomu jullit ñi mokkal alquran bëgg a yeggale seen jàngum diine. institut bi nag li koy taxawal mooy 200 millions bu ñu amee 10 000 personnes kenn ku nekk joxe 20 000 francs institut bi dafay mat. loolu tamit terewul képp koo xamante ne ni bëgg nga see dugal sab dërëm wala sab ñaar dërëm mën nga koo dugal moo xam Wave wala Orange Money nga jaarale ko ci numéro bi 78 660 56 38 ci turu Mame Bousso. bu dee Ria wala Western Union wala MoneyGram mën nga ko jaarale ci numéro bi tamit muy 78 389 36 32 ci turu Xaadim Njaay. bismillahi arrahmani arrahim alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin nabiyyina muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in amma ba'd subhanaka allahumma la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim allahumma 'allimna ilman nafi'a wa 'amalan mutaqabbala wa rizqan halalan tayyiba innaka sami'ud du'a. bokki jullit yi noo ngi leen di nuyu nuyoo bi nu lislaam jàngal di dellusiwaat ci jotaay bi nu baaxoo di amal àllarba ju nekk ci waxtu wi mu jëm ci téere sunu borom bi subhanahu wa taala. nu war a tàmbalee tey jii ci wa id axadna mithaqakum la tasfikuuna dimaakum wala tuxrijuuna anfusakum min diyaarikum thumma aqrartum wa antum tashhaduun. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم وإذ أخذنا ميثاقكم لا تسفكون دماءكم ولا تخرجون أنفسكم من دياركم ثم أقررتم وأنتم تشهدون ثم أنتم هؤلاء تقتلون أنفسكم وتخرجون فريقا منكم من ديارهم تظاهرون عليهم بالإثم والعدوان وإن يأتوكم أسارى تفادوهم وهو محرم عليكم إخراجهم أفتؤمنون ببعض الكتاب وتكفرون ببعض فما جزاء من يفعل ذلك منكم إلا خزي في الحياة الدنيا ويوم القيامة يردون إلى أشد العذاب وما الله بغافل عما تعملون أولئك الذين اشتروا الحياة الدنيا بالآخرة فلا يخفف عنهم العذاب ولا هم ينصرون. بسم الله الرحمن الرحيم. sunu boroom subhanahu wa ta'ala neena fàttalikul
ba nga xamee ne jël naa kóllëre ci banu israila wa id fàttalikul ba nga xamee ne axadnaa jël nanu nun yàlla noo jël misaaqakum seen kóllëre yéen ñi nga xam ne yéenay banu israil borom bi nee na bu leen fàtte ne jëloon naa ci yéen kóllëre borom bi day màggal boppam loolu moo tax waxut wa id axadtu am na yeneeni barab yoo xam ne daa indi aw turam moom yàlla wane ne moo jël ci ñoom kóllëre wa laqad axada allahu mithaqa bani israil wa laqad axada allahu mithaqa bani israil al mithaq mooy kóllëre goo xam ne dañ koo feddali mi ngi jóge ci alwasaaqo gi firi ak buum fa shuddul wasaaqo nga xam ne ki nga xam ne mooy fasante kóllëre day wane ci biiri kàddoom lu koy yeew ba nga xam ne kóllëre gi du ca mën a deltu ginnaaw deltu ginnaaw gi mooy yeew na boppam ba noppi fàttalikul ba nga xamee ne jël naa kóllëre ci yéen banu israila yi kóllëre ga lu mu doon moo di laata sikuuna du ngeen tuur dima akum seeni deret dima jamu la ci damun du ngeen tuur seeni deret mu nit nu muy tuure dereti boppam xanaa mu tuur dereti mbokkam saa yoo tuuree sa dereti mbokk day mel ne sa dereti bopp nga tuur kóllëre gi mooy du ngeen tuur seeni deret mooy kon du ngeen duur deret yoo xam ne dereti seen mbokk la waaye gis ne ni ko yàlla sama borom waxe moo gën a wane ne sa mbokk sa boppa wala tuxrijuuna te du ngeen génne anfusakum seen bopp min diyaarikum ci seeni kër foofu itam yàlla waxut du ngeen génne seen mbokk yàlla waxut ne du ngeen génne seen mbokk ca këram waaye dane du ngeen génne seen bopp yéen seen jëmi bopp yi du ngeen génne seen jëmi bopp yi ci seeni kër ndax doomu aadama génne ko këram lu metti la léeg-léeg sax dee moo ko koy taneel moo tax borom bi am na ñooñ ba mu leen di bugal loola la leen bugale huwa alladi axraja alladina kafaru min ahli alkitaabi min diyaarihim summa ginnaaw si gi aqrartum ngeen saxal ngeen nangu iqraar wa antum ta mbir moom yéen tashhaduna yéen a ngay seede ne wallaay jël nañ kóllëre gi te duñ ci deltu ginnaaw mooy kon ñunu duñu tuur dereeti kenn koo xam ne sunu mbokk la duñ ko génne këram itam waaye nag nan xool ba xam gor day moom ca wax ja lañ ko war a xame summa topp antum haula yéen a ngi nii yéen ñii
nee ñu dañ fee nattale yaa haula taqtuluna yéen a ngay rey anfusakum seen bopp, yéen a ngi rey seeni mbokk, kon yéen a ngi rey seen bopp. wa tuxrijuna yéen a ngay génne fariqan ab kuréel minkum ci yéen min diyaarihim ci seeni kër. tazaharuna di jàppalante alayhim ci seen kaw bil ismi jàppalante goo xam ne mi ngi tëdd rek ci bakkaar wal udwaani ak noonu. kon loolu day tekki ne kon ñoom deltu nañ ginnaaw ca kóllëre ga nga xam ne moom lañ fasoon ak seen borom yàlla subhanahu wa taala. yéen a ngi nii di rey seen bopp. ñëw na ci alquran wala taqtulu anfusakum fu yàlla sa borom di jàppe sa mbokk ne yéena kiif benn ngeen. fa sallimu ala anfusikum fa ida daxaltum buyuta fa sallimu ala anfusikum wala talmizu anfusakum. borom bi ñi bokk diine di ay jullit dañoo war a mel ne benn bopp. lii nag boo ko dee jàng nii rek mën ngaa bañ a xam dëgg-dëgg lu mu doon. yonent bi sallallahu alayhi wa sallam yàlla da ko yónni Makka ginnaaw si gi mu gàddaay dem Madina googu dafa am num tëddee laata lislaam di fa ñëw. ñaari giir yi nga xam ne ñoo fa newoon te daan xeexoo daan ŋaayoo daan xiiroo muy al aws wal xasraj ñoo fa njëkk a nekk. ñoom la ñuy woowee al ansaar. yahudi daat fay wàll si fekk leen fa di ñetti giir banu qaynuqaa banu qurayza ak banu nadir. bañ fa ñëwee xeexoo bi nga xam ne daa baaxoo di am ci diggante al aws wal xasraj xam ngeen yahud moom dem di jàppalanteeg kum méngool mbiram la wala koo xam ne su jàppalanteeg moom dana mën a yàq mbiram la. bu ko defee banu Qaynuqaa ak banu Nadir dem jàppalante ak ñaari giir yi ma tudd benn ci ñaari giir yi. banu Qurayza dem jàppalante ak geneen giir gi nga xam ne moom laa tudd léegi muy diggante Aws ak Xasraj. am nañ ci yahudi ñoo xam ne muy banu Qurayza ak banu Nadir ñoom lañ féeteel lu xew ci ñoom dañuy ñëw taxaw. bu ab xeexoo amee diggante al Aws ak Xasraj kenn ku nekk kala jàppale ci yahud ñi ñëw taxaw jàpp xeex ak yow. bu ñu nattalee tey ci misaal ne banu Qaynuqaa ak banu Nadir dañoo jàppale Aws. bu Awsu amee jafe-jafe ak Xasraj te banu Qurayza war a dem ànd ak Xasraj kon laa sàkk ci ne ñaari yahud danañ jàmmaarloo yoo xam ne kenn ku ci nekk yaa ngay rey sa moroom. te ab xare moom day am nu muy tëddee. ay sagan da cay am. xam ngeen sagana waaw sagan jar-jar nag xam ngeen ko. al asir nu ngeen koy tekkee ci tubaab kuñ jàpp ci xare ndax du jëf ji moo tudd noonu. ay rahain ay usaara xanaa prison
wala prisonnier la ñuy wax prisonnier da mooy ki ñu jàpp ci xare mooy al asir kooku mooy sagan wala nga tudde ko jar-jar su xeex bi jeexee dana am ñoo xam ne ca awsu la ñuy bokk ñu jàpp leen dana am ñoo xam ne ca xasraj la ñuy bokk ñu jàpp leen ña leen doon jàppale fee ca yahudi yi itam dana ca am ñoo xam ne dañ leen di jàpp waaw ndax yàlla sa borom ñoom ñii nga xam ne ñoo ñëw di jàppalanteeg al awsu wal xasraj yàlla wàcce woon na ci ñoom téere boo xam ne da leen caa tere woon bu ñu tuurante ay deret bu ñu génnente ci ay kër te xare bi li muy tekki mooy faaw loolu dana am ndax soo fekkee ñaar ñoo xam ne jubóowuñ xiiroo ak ŋaayoo guddeeg bëccëg nga féete ca kenn buñ jàmmaarloo rek faaw seen diggante faaw ab rayante na fa am su fekkoon ne tey réewum Sénégal dañ caa bëgg a joxe niiral ay wolof nekk fi ay njaago nekk fi lu yàgg-yàgg yàlla dogal seen diggante taxul mu mel na war a mel am ay yahudi fi wàll si ñeen nat ci yahudi yi dem jàppalanteeg wolof ya ñeen nat ci yahudi ya dem jàppalanteeg njaago ya saa yoo xamee ne wolof yi am nañ jafe-jafe ak njaago yi faaw rek kenn ku ci nekk ci ñoom ñaar ka jàppalanteeg yow dana ñëw taxaw su ko defee kon bu ab xare amee ñoom ñaar ñii nga xam ne ñoom am nañ téere bu wàcc ci ñoom ñu am luñ leen ca tere ñu jëloon ko mu nekk kóllëre seen diggante ak seen borom yàlla faaw loola dana am mooy danañ tuurante ñoom ay deret ci seen biir ñaareel ba itam danañ génnente moo tax borom bi nee na yéen a ngi nii taqtuluuna anfusakum di rey seen bopp yéen a ngi nii wa tuxrijuuna di génne fariqa ab kuréel minkum ci min diyaarihim te dara warulu ko lu may dem di jàppalante ak ñoo xam ne bakkaar dong ngeen cay jële te jàppalante gi dem ci bakkaar dong la tabaxu ak noono al ism wal udwaan képp tazaharuna alayhim bil ismi wal udwaan loolu moom naka jekk mooy mbirum yahudi boo leen déggee ñu ne ña ngay jàppale réew sàngam mbay boo nga ragal réew mooma ndax ñoom ka ñuy jàppalanteel day fekk ñu jàngat la ba xam bu baax a baax ne yéen a bokk mbuus jàppalanteeg mbooloo sàngam dal ci kaw mbooloo sàngam ngir bàkkaar ak noonu seen mbir la al udwaan nag foo ko fekk day ànd ak ismu waaye ismu mën naa bañ a ànd ak udwaan foo ko fekk day ànd ak ismu soo reyee nit udwaanan amaale nga lan ismu boo naanee sàngara nag moom nekk sob néeg mandi ismu moo fa nekk waaye udwaan néew kon udwaan day yóbbaale ismu waaye ismu yóbbaale wut udwaan te mooy bu fekkee dañu leen a ber bu ñu leen beree ne fii al ismu ne fale al udwaan borom bi nag danoo tere nun nuy dimbalante ci ñaar yii wala taawanu ala al ismi wal udwaan dañu koo tere waaye dañoo digal ñuy dimbalante ci mbaax ak ragal yàlla wa taawanu ala al birri wa taqwa sunu mbokkum jullit sax bu fekkoon ne daa am jafe-jafe buñ ko bëggee dimbale duñ ko dimbale ci bàkkaar duñ ko dimbale ci ak noonu dañ koy dimbale ci kaw ak maandu rek mooy bu fekkee daa tooñ ñu xamal ko ne ko dangaa tooñ yonente bi sallallahu alayhi wa sallam li arab yi baaxoon a wax unsur axaaka zaliman aw mazluman bi mu ñëwee daa jubbanti wax ji waxe ko noonu ñu ne ko
ñu de suñ mbokk mi bu fekkee ne dañ koo tooñ xam nañ nuñ koy dimbalee waaye bu tooñee nag mu ne ngeen téye ci loxoom ne ko da ngaa tooñ noonu ngay dimbalee sa mbokkum jullit wa in yaatuukum saa yu leen ñëwalee usaara bu xeex bi jeexee nga xam ne am na ñuñ leen jàppal di ay jar-jar wala di ay sagan tufaaduhum ngeen def ak ñoom li ñuy wax mufaadaat mooy ak weccoo ngeen fexe ba limbu toll ne bañ leen jàppal yéen tam limbu toll ne ba ngeen jàpp ngeen jokkalante niñ ko xamee ci usaaral xarb wala nga jàng tafduhum qiraa mutawaatir la muy ngeen joxe fidiya ngeen joxe ak njot la ko olof di wax mooy ñañu leen jàppal ngeen joxe ak njot goo xam day tax ñu bàyyi leen usaara am na qiraa mutawaatir bu jàng asra nag maanaam ab jam'u la ci fa'il asir nga ne asra jarix nga ne jarxa qatil nga ne qatla qadim nga ne moom dana dugg feneen moom fu'ala la moom udama waaye asir nga jam'u ko ne asra kon usara jam'u la jam'ul jam'i la kalbun nga ne aklub boo la neexee nga jamwaat ko nga ne kilab kon yéen da ngeen a lëj ndax lii ngeen di def nii da ngeen ko waroon a boole bañ a def lële li leen jàngal ci tawra jàngal leen ko ci téere bi yàlla bi mooy su ngeen amee seen mbokk muñ jàpp na ngeen jàppalante ba jot ko loolu moom mi ngi ci seen téere yi waaye am na leneen nekk seen téere yi loo xam ne itam yéen defu leen ko mooy xeexoo bi nga xam ne moo am ba tax ab rayante di am ngeen di tuurante ay deret loolu mi ngi ci seen téere yi wota moom génne googu ngeen di génne seen mbokk moom ba mu génn këram ngir ab xeexoo bu am loolu muharramun alaykum ixraajuhum dañoo araamal ci yéen maanaam génne gi ngeen leen génne ba ab xeex am ci diggante ba ay deret tuuru loolu lañ leen njëkkoon a tere kon yéen a ngi jëfe loo xam ne mi ngi ci tawraat waaye yéen a ngay weddi itam loo xam ne mi ngi ci tawraat afa tuminuuna moo ndax da ngeen di gëm bi baadul kitaab lenn loo xam ne daa ñëw ci seen téere muy at tawra wa takfuruna ba noppi nag di weddiwaat bi baadin lenn lu ñëw ca téere ba nga xam ne lii ngeen di jëfee muy tekki ne da ngeen a gëm téere bi am na leneen loo xam ne yéen a ngi koy def muy wet ne da ngeen a weddi téere bi fama jazaa'u man yaf'alu dhalika dara du doon payu kuy def loola illa xizyun lu may gecceel gu ko yàlla di gecceel mu am gàcca ñaar la yu bokkul ci wolof gecceel mooy ma waroon laa taxaw seetaan la nga ne dag maa gecceel boo ma seetaanee gecceel ma rek kon danaa am gàcca diw gàcceel na ma mooy daf maa teg gàcca rahmatullahi alayhi daana wax ne buñ ne diw am na gàcca mu ne nee leen def na lu mat gàcca ndax xamoo fu mu ko toll baraana koo xam ne lam def ba nga naan am na gàcca yëgalu ko yaramam sax yëgalu ko aw yaramam kon neel lu mat gàcca dal na ko rek waxal loolu waaye bul ne diw am na gàcca am na ñoo xam la ñuy def maanaa yow yaa koy jàppe ne am nañ ca gàcce waaye amuñ ca gàcce ñoom loolu yëgaluñ ko seen yaram dañ koo tàmm te loolu gën naa feeñ ci suñu jamono yi ñu nekk nii nit mën naa nekk ci jenn daamar nekk ndaw fa ak mbooloo di wax loo xam ne du dëgg di ko wax ca kaw ñëpp di ko dégg
yow ma nga xam ne yaay dégg wax jooja da ngay dar sa gémmiñ kii moom lan lay li muy wax ni lu mu doon kooku lu mat gàcca dal na ko waaye moom amu ci gàcca su ko defee nag jëfandikoo lenn ci téere bu la yàlla sa borom jox nga am yenn ci atte yoo cay jëfandikoo yenn ya nga bàyyi ko loolu borom bi dana la gecceel fii ci àddina waaye dana la gàcceel te bu ëllëgee wa yawmal qiyaamati yuradduuna def na leen delloo ila ashaddil adaabi mooy mbugal ma gën a tar te gën a metti wa ma allahu bi gaafilin amma yaamaluun wala amma taamaluun loo jàng baax na yàlla sa borom bàyyiwut sàgganewut li ngeen di def yàlla sàgganewul li nga xam ne moom ngeen di def sàgganewu ko mooy boole na leen ak ñu koy bind sàgganewu ko mooy ëllëg dañ leen ciy àtte ci loolu ngeen di jëf bokki jullit yi borom bi daanee la gut ngir ma ñëw ci liñ mën a jàngate ci lii mu ne ulaik ñoo ñii alladina ñooy ñi nga xam ne ishtaraw dañoo weccee alxayaata duniyaa dundug àddina gii luñ joxe mu doon njëg baagi day dugg ca njëg ga ñoom liñ jël joxe ko ak la nga xam ne moom lañ am ñoom alxayaata duniyaa moom lañ weccee joxe alaxira dañoo joxe alaxira jël lan àddina boo ne isharaytu ashaata bi dirhamin gàtt bi jënd naa ko ab dërëm kon baagi day dugg ci li nga xam ne si mooy saman ci njëg lay dugg tax na nag ëllëg buñ leen dee mbugal borom bi nee na duma wayefal mbugal ma doonte danañ ko sàkku naan wool ñu suñ borom yàlla mu wayefal nu ud'u rabbakum yuxaffif anna yawman min al adab borom bi nee na falaa yuxaffaf deeful wayefal anhum ci ñoom al adab mbugal ma wala hum te déet ñoom yunsaruuna deefi leen dimbale mbokki jullit yi kóllëre gi nga xam ne moom la yàlla sa borom jëloon ci alyahud mooy duñu tuur dereeti ku bokk ci ñoom ndax sa mbokkum jullit danga ko war a jàppe ne sa bopp kóllëre gu mel nii yàlla jël na ko ci nun ci làmmiñu yonente bi sallallahu alayhi wa sallam keroog xajjatul wadaa nee na inna dimaakum wa amwaalakum wa araadakum alaykum xaraam ka xurmati yawmikum haada fi shahrikum haada yéen na ngeen xam ne seeni deret na ngeen xam ne seeni alal na ngeen xam ne seeni der daa araam sa mbokkum julit sañoo koo rey sañoo jël alalam ci lu dul yoon sañoo koo jëw wala nga yàq ab deram kon kóllëre gi yàlla sa borom jëloon ca yahudiya mooy laa tasfikuuna dimaakum wala tuxrijuuna anfusakum min diyaarikum ba tey kóllëre la goo xam ne lislaam jël na ko ci nun ñi nga xam ne ay jullit lañ bam ko jëlee ba noppi ndax boo xoolee sunu waaqi mooy li ñuy dund ndax loolu moo am ndax ñi ngi respecté jullit du tudd moroomum jullitam fu mu néewut di yàq ab daram ndax ñi ngi respecté ak di bàyyi xel sunu dereti mbokkum jullit ndax alalam ña ngi koy bàyyi xel loolu day boo xoolee dangay gis ne des nañ ci ginnaaw lool baraana ay jullit ñoo xam ne jug nañ di xeex mbokkum jullit ay jullit yuy xeex mbokkum jullit
te julit boobee ñuy xeex kat du daa rey kenn du daa naan am ñoll du day yàq derub kenn xanaa rek di jàngale alquranul karim ak jàngale yonent bi sallallahu alayhi wasallam jàngale yonent bi sallallahu alayhi wasallam ay julit yu xamul nag lay doon ñu xambu leen ñu daal di jug xeex ko mën nañ koo sax génne far benn yoon ndax génne gi du caagi day ñëw naan la génnal waaye am na nooy jëflanteeg nit mooy génnal su ma la joxoon niiral su fekkoon ne da nga ñëw ne ma sa kër gi nekk marché Tilène dama ko soxla man na la kër googu day daa koy luye weer wu nekk loo may jox fukki junni nga daal di juboo ak man ca loola ma daal di ñëw waat xam-xam bi kon ci tënk bu gàtt-gàtt noo ngi wëlbati ko di woowaat jullit ñi di leen xamal ne xayrul amali xawaatimuha liggéey bi ci ëpp solo mooy fa muy jeexe fa nga xamee ne fa lay jeexe lu toll ne lii nga xam ne am nañ ko ci suuf loolu lañ soxlawaat mu amaat ca kaw waaye jamono ji moom li nga xam ne mooy finition bi ci toll mooy war a kuule soxlawaat nag ci fer lu takku soxlawaat ci ciment lu takku waaye soxlawaat itam ci loo xam ne alal lay doon juy liggéey loolu loo xam ne lu takku lay doon lu mën a toll lu wayef lay doon ci julli ñi nga xam ne xam nañ xaymay xam-xam xam nañ itam fi yàlla sa borom teg xam-xam ak yonent bi sallallahu alayhi wa sallam noo ngi ñaan yàlla di leen wanaat numéro yi nga xam ne ci la daan jaar rek alhamdulilah moo génne boppam borom kër gi jàkkaarloo wut ak moom naan ko génnal li ngay wax dëgg la de mooy jàkkaarloo wut ak moom ne ko génnal waaye fi nga juume mooy daa jëflanteeg moom jëflante buy wane ne génnal am na nooy xatale nit ku defut dara génn fii ci mbedd yi dajeeg ñoo xam ne jëmuñu fenn ñu di ko yuuxoo di ko saaga léeg-léeg di ko wax lu naqaree dégg ay doomam noona ak njabootam noona ba mujj day mujj xat ba nga xam ne du bëgg lu may rek jëm seeti feneen ndax kat suuf si yàlla si yaatu na yàlla alquran dane yaa ibadiya alladina amanu inna ardi waasi'a yéen ñi nga xam ne samay jaam ngeen ni ngeen xam ne saa suuf si la wax de waxut suuf si kenn suuf si ñun ñëpp fi lañ ko fekk suuf si ñun ñëpp fi lañ ko fekk yàlla moo ko tàllal yàlla moo ko lal yàlla moo ko tëralal bindeefam yi lu ci nekk danaa ko indi ci alxuraan yàllaa ko tàllal wal arda madadnaaha yàllaa ko lal wal arda farashnaaha yàllaa ko tëral wal arda wadaaha lil anaam kon ñun ñëpp fi lañ ko fekk yéen yàlla Muhammad noone mu def ba mu juddoo Makka yaroo Makka ba xëy yàlla yónni ko ñu koy bunduxataal ba mën a tuta nekk ca dëkk ba mu xat génn Makka ba muy génn nee na ko yaa ma gënal ci suufi yàlla waaye dañ ma génne bàyyi ko fa dem fan Madina ana barabam fu mu nekk Makka nekk ko bu doon nit day gëm suuf kon danaan li may dal fii la may dalee du ma génn fenn waaye gëmut suuf julit du gëm suuf julit li muy gëm mooy jaamu ji yàlla dañ maa bind ngir ma jaamu yàlla yaa ibadiya alladina amanu inna ardi waasi'a la juróom fa iyaaya fa'budun mooy fu ngeen mën a nekk ni ngeen ma jaamoon dong kon lii mi ngi am lii ma wax nii mi ngi am jëflanteeg nit ci anam goo xam ne duutu xaj barab bam nekk du fa xaj mu génn dem ñu ngi koy defante ñun sunu biir noo ngi itam rayante ci sunu biir te dañu koo tere woon noo ngi yàqante ay der itam nag te dañu koo tere woon te sukkandiku wuñ ko fenn fu dul benn ci ak parparloo dong bu fekkoon dañoo dellu ci yàlla lim nu sant ci alxuraan yéen jullit ñi ngooy leen ci téere bi yàlla bi te bu leen teqalikoo kon loolu du am waatasimu bi hablillahi jami'an wala tafarraqu man kenn mënu maa naatalal loo xam ne si da ma koy bëgg a jàppaloo ma téye ko bàyyi loo xam ne suñu borom daf ma koo téeloo man mënoo fexe ba ma bàyyi mbokkum jullit moo xam ne si xam naa ne kii ab jullit la ngir ay parparloo rek loolu laa du def parce que yàlla li ma sant ci mbokkum jullit mooy ma téye ko ngir yàlla waaye diw daa bokk feek diw daa def naag daa def yooyu ay caaxaan la sëriñ bi ñun ay jullit lañ
wala tamutunna illa wa antum muslimun loolu lan yàlla wax. nanuy ànd ci sunu biir doon benn di kenn ku ne di jañal sa mbokkum julit ay lor yu jëm ci moom te bañ di tuumaalante te bañ di yàqante ay der. lii kat moo dal yahudi moo leen dal. beneen bi ci topp mooy ñun buñ bëggee jëfee lenn ci alxuraan di bàyyi lenn ci alxuraan loolu itam dal nanu lee yàlla di ŋàññi ñeenaan leen afa tu'minuuna bi ba'dil kitaabi wa takfuruuna bi ba'din ba tey dal nanu ci ay anam yu bari. fii da nga gis jullit boo xam ne gëm na ne julli dañ ko war a def, gëm na ne makka dañ faa war a dem, gëm na ne weeru koor dañ ko war a woor, waaye gëmbut ne dañoo war a atte woo lislaam muy atte jullit ñëpp. ñu ne fee ca assemblée ki ñuy jàppale mooy koo xam ne bu fa demee day wax ne yàlla kat ngeen bàyyi xel ne moo bind waa Sénégal ni mu binde waa Italie binde ko waa Amérique moo bind waa Sénégal. su dee ne réew mu tuuti mii mooy réew moo xam ne ñëpp dañoo gëm ne daa war a am ab constitution boo xam ne maanaa la ñuy tëral ca lay nekk ñu gëm ko, am ñu ko jàng sax nag ñoo xam ne droit lañ jàng ñoom. nit ña léeg-léeg ñu naan droit nag daa sew, yoon daa sew, alxuraan gën a sew foofu, sunna ko gën a sew foofu. da nga ciy génn rek ñu bàyyi mbir mi ak yoon ñu lijjanti yoon yi lijjanti ko ndax mbir yi daa sew, yoon daa sew. ana sa borom li mu wax moom tey bu jullit taxawoon tey fee ci assemblée ba ne ngeen bàyyi xel nu waa Sénégal 95% yi ay jullit te ëpp na ko sax, kon dañoo war a delluwaat ci alxuraan léegi. jullit ñoo koy gën a xeex léegi, jullit ñoo koy xeex, ñooy gënaat ci réseaux sociaux yi. xam ngeen wax daa yomb léegi ne ko nag kenn ko ne na téye sa njullit rek nag waaw te ba ñëw dugal ci yu mel nii. daa tàmbale indi nag ay réew naan yooya bañ tàmbale jëf yi la fa ay xeexoo am ay ŋaayoo daal di indi yeneen i jafe-jafe. léeg-léeg nga fekk mbokkum jullit moo xam ne léeg-léeg jigéen lay doon, julli de moom dana ko def, waaye buy julli bopp ba lépp a ngay feeñ, loxo yee lépp a ngay feeñ. waaw moom ndax gëmut leen ci alxuraan amul lu mu weddi ci alxuraan? aha kay alxuraan daa saxal ne dañoo war a julli wala déet, waaye daa saxal ne jigéen buy julli daa war a muur bopp ba. kon ma ngay gëm leen ci téere bi di wedde leen ci téere bi. alxuraan dañ koy gëmandoo mbaanu weddeendoo ko. mën naa am nag duñ ko weddi ci loo xam ne sunu tayeef lay doon. am na loolu tubaab bii moo ko fi indi. tubaab bii moo ñëw indaale fi ab sañ-sañam bu rëy rëy ba bàyyi fi jeexitam yi fi bàyyi boobu fu mab tubaab. réewum jàmbur sëriñ bi nga dugg fa la fay ay njariñ nga jël ko, doomi aadama ya fa nekk sëriñ bi nga daanaka xawlee na sax def ñu nekk ñeneen ci seeni gëm-gëm ak ci seeni xalaat yi nag yi ci aju. suñ bàyyi woon rek lislaam di lislaam, jullit ñi di ko jéem a jëfe seen kem kàttan, su boobaa jàmm ju ne bay yi dong mooy am. ndax lépp lislaam aw yiw la. mu des nag koo xam ne day def lu mel noonu, ana lu koy del borom bi ne nag xanaa ñu gecceel ko fii ci àddina. te loolu itam mooy liy dal jullit ñi. waaw sunu mbokki Filistin yee dañ dut sunuy mbokk? aha kay. liñ leen di teg guddeeg bëccëg dañ koo yëgut? aha kay. waaye am na ñoo xam ne yëgulu ko seen yaram sax, maanaam yëguñu sax ne am na ñuy dee Gaza, yëgulu ko seen yaram ñoom. te arab yi itam ñu bari ci ñoom topp nañ seen addina ba nga xam ne daanaka ñoom itam ay yembar lañ rek.
waaw ndax xam nga ne réewi jullit ñi fi ni ñu toll ci àddina bi su fekkoon ne noonu la ñu noonu la ñu mànkoo mu nekk wenn say yor ay ngànnaay yoo xam ne defuñu ko ngir xeex ak kenn waaye ngànnaay day tee xeex ngànnaay taxut a xeex day tee xeex boo yoroon ak fetal goo xam ne si sëriñ bi réew ci kenn fa soo joree kenn waaye nit ñi xam ne yaa ngi ko yor kenn du la song ngànnaay day tee xeex rek waaye taxut a xeex wa a'iddu la ñu wax wa a'iddu lahum mastata'tu min quwwa jullit ngànnaay li mu yor du da cee bëgg a rey kenn waaye da ko yor ngir boo jëm see ci moom xam ne man naa fayu de ko mën a fayu la moo tax bu ngeen xoolee lislaam xeex yi mu xeex yépp dañ koo tooñ waaye ñëwut ngir di xeex ak kenn alxuraan dane na ngeen xeex ak ñoom su fekkee dañoo xeex ak yéen te bu ngeen dee fayu na ngeen yam ca tooñ ga fa man i'tada alaykum fa'tadu alayhi bi mithli ma i'tada alaykum wa in aaqabtum fa aqibu bi mithli ma uqibtum bi te sax wala in sabartum loola ca njëlbeen lislaam law xayru li sabirin kon mbokk jullit yi lii yàlla sa borom di ŋàññe yahudi yi dal nanu kat wax dëgg yàlla nun noo ngi jëfe lenn ci alxuraan bu amoon kenn ku taxaw ne kenn du fi jullee ci Sénégal ñëppay jug ñëppay wax waaye am na leneen loo xam ne ñoom waxuñu ko waaye ñu ngi koy def mooy bu kenn atewul islam kenn atewul islam ana foo gisee maanaa ku naan am ñollu ñu ne nañ ko dóor ñaata yar fu ngeen gisee ku xas nit ñu ne kii nañ ko dóor juróom-ñett waxuma njaalo léeg-léeg nga gis ñu ne am na ñu koy jëfandikoo barab sangam ñu fay dóore waaye ndax ñooñu noonu la ñuy dóoree ci njaalo ndax ñoom tam noonu la ñuy dóoree ci ku xas nit ndax itam buñ jël njaalo rek di ci dóore waaye kon nag ñuy rey ba tey ñoom ñu ngi rey ba tey ndax aaya ba wax ne nañu def nag aaya boobu itam wax nañ rey ndax ñoom ñu ngi dégg loxo ba tey ndax amul luñ jël bàyyi leen l'islam boo koy jël da nga koy jëlandoo lépp rek waaye doo ci jël lii bàyyi lii ndax du tànn sa bu la neex udxulu fi silmi kaafa la ñu wax waaye suñu yoon njax ak sunu néew doole moo nu yóbbee li ñu nekk lépp te boo may tuwul nag lu yàgg lay doon te itam yaakaar naa ne ndax yi nga xam ne ci la ñuy nekk di ci débattre débat bi daa newut foofu li fee defuñu li nu yàlla sa borom sant jullit ñi yëg ne ñoom ñëpp ay jullit lañ lépp loo xam ne du lislaam waru leen a séparé mbukum jullit nga wërta nangu maanaam am lu lay séparé ak moom lu may xanaa mu sàggan ci lislaam nga gis ko mu sàggan ci julli mbaa mu sàggan ci woor mbaa mu sàggan ci joxe asaka mbaa mu nekk ci dara jàmbur yi nga daa kii kët mënumaa jaxasoo ak moom ndaxte li ma lislaam sant gis naa ne defu ci dara waaye nag su fekkee ne yow yaa ngi koy bàyyee leneen ci geneen anam nga koy bàyyee ci geneen anam itam ci nga koy xool ci nga koy natt ba xam ak mbaaxam sax yaa ngi koy natt ci maanaa ndax nu mu def ak saa sëriñ bi ci ngay natt ak mbaaxam waa sëriñ bi foo ma sa gis loolu ci àddina yow natt mbaaxu nit doo ko natt ci nu mu gëmee yàlla doo ko natt ci nu mu def ak yonente bi sallallahu alayhi wa sallam ci lim indi nattoo foofu ak mbaaxam di ko natt ci nu mu def ak sa sëriñ bi sa sëriñ boobu fekkoon ne ci la ñu nattu ak mbaax xanaa kon saxaaba yi duñ baax ndax xamuñu ko fekkuñu ko fi mosuñu koo gis te saxaaba yëpp yàlla neen radiyallahu anhum yàlla gërëm na leen wa radu anhu ñoom tam gërëm nañ yàlla sëriñ bi loolu du am nattukaay loolu du nattukaay l'islam jii ci la ñuy natt nit nu mu ko jàppee ak fu mu teg yàlla ndax wéetal na yàlla ndax topp na yonente bi sallallahu alayhi wa sallam loolu moo nekkoon nattukaay bi waa sawara kat loolu dong la ñuy rëccu ba ñu duggee sawara ñu leen di mbugal yawma tuqallabu wujuhum fi nnaar yaquluna yaa laytana ataana allaha wa ataana rasula wa ataana man ana kenn ku ñetteel bi indiwuñ keneen wa ataana rasula ka nga xam ne moo ngi bis penc muy matt baaraam ba wa yawma ya'addu zalimu ala yadihi yaqulu yaa laytani ittaxadtu ma'a rasuli sabila lay wax ak a neexoon ma ànd ak yonent yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam kon am na yoo xam ne ñun ñoo ko warta nangu noonu ñi nga xam ne ay jullit lañ lenn warunoo teqale dara xanaa ku sàggan ci lislaam rek
waaye li feeg waajaa ngi ne ashhadu an laa ilaha illa allah di góorgóorlu ci lislaam dañ koo war a jàpp ak suñ fukki loxo. waaye néew doole gu metti gii nu dal léeg-léeg sa mbokk julli nekk fële ñu leen di indil jafe-jafe nga waaw ñoom da xam naa ne dañoo xaw a ëppal nag ñoom tam loolu da lay jur baax nañ loolu waaye dañoo ëppal sa mbirum ëppal mbirum lislaam lan bu fekkee seen i mbokk lañ alxuraan nee na bu amoon ñaari kuréel yoo xam ne ci ay julli ñi lañ bokk di xeex wa in taifataani minal mu'minina iqtatalu na am beneen kuréel bu jug lu leen tax a jug fa aslihu baynahuma jug leen ngeen defare leen léegi nag bu ngeen leen defaree ba àggal am bu jekk-jekk rek bew ca ba ca des fa im bagat ihdahuma ala al-ukhra def leen wenn say dem leen ngeen xeex ak waa jee nga xam daa bew fa qaatilu llati tabghi hatta tafi'a ila amrillah fa in fa'at nag fa aslihu baynahuma bil adli wa aqsitu inna allaha yuhibbul muqsitin xool alxuraan ñu koy jàngu dégg ba jeg léegi gën a métti ci àddina mooy ñuy jàng alxuraan ji te li ci yàlla sa borom di wax ci ay àtte ñun suñu yoon nekku ci loolu dafa metti ci ko xam moo tax may wax nag day metti na lool. borom bi nee na wala qad aataynaa wallahi joxoon nañ waaw gi mu waxti alil xasam la laam gi day feddli xadd gi day feddli ca dëgg-dëgg joxoon naa Muusa alkitaaba muy tawraat wa qafaynaa nu tofal min baadihi ginnaaw bi mu fi jógee bi rusuli ay ndaw maa leen tofal ci ginnaaw Muusa ay ndaw yu bëri ñëw nañ fi ginnaaw Muusa ba ki mujj ñëw ci banu Israël mooy Isa digga ma yonte bi dara jawr fi wa aataynaa joxoon nañ Isa mi nga xam ne doom la ci Mariama ndax amul baay nday la am waaye amul baay yàlla nii la binde ñeent ku amul nday amul baay ku Adama ku am nday dong kuñ bind ci góor te bind ñu ko ci baay kum doon Hawa ci faaru kan lañ ko bind Adama alxuraan nee na ubudu yaa ayyuha naasu taqu rabbakum alladi xalaqakum min nafsin waxida wa xalaqa minha zawjaha ñaar indi naa ko ak koo xam ne dañ ko bind mu jaar ci ndey waaye jaarul ci kan ci baay kum doon Isa ak ñun ñëpp nag nga xam ne ñun dañoo am ndey am baay yaa ayyuha naasu inna xalaqnaakum min dakarin wa unsa ñeent ñi ñoo am aywa nañ ñëw ci Isa mi nga xam ne doom la ci Mariama yàlla da koy askanale ndeyam ngir ñaar ndax amut baay moom moo tax bam naan wa barram bi walidati la wax wa barram bi walidati bi yàlla baaxee na ma may topp saa ndey am na ku ko jiit dane wa barram bi walidayhi gis nga ko kooka daa am ndey ak baay ñu joxoon ko lan al bayinaat ay bayinaat mooy ay firnde yu leer nañ yu wane yàlla ko yónni bokk na ca yooyee mooy mu fekk ko dee nga ma mu daal di koy dundal ci ndigalul yàlla mu dundal ko ci ndigalul yàlla wa uxyil mawta bi idnillah fekk koo xam ne daa siti mu raay ko mu wér di xibaar nit ñi liñ nar a lekk ak lañ denc ci seen kër ya wa unabbi'ukum bima ta'kuluna wa ma tadakhiruna fi buyutikum ay firnde yu bari yoo xam day wane yàlla ko yónni bokk na ca wax ak nit ñi fekk mi ngi ci laltaay tukallimu naas fil mahdi wa kahla kon yàlla joxoon na ko ci ay firnde luy wane bu baax a baax ne kii yàlla ko yónni wa aatayna isa buna maryam al bayinat wa ayyadnaahu nu dëgëral ko bi ruuxil qudus ci jibril bi ruuxil qudus boo sukkoonee daal gi ibnu kasir loolu jàng wala nga ne qudus mooy ñu dëgëral ko ci kan ci jibril ruuxul qudus mooy jibril nazala bihi ruuxul amin borom bi nee na afa kullama jaakum walbati ko waa na ñëw ci yahudi moo ndax yéen saa yu leen ñëwalee rasulu ndaw loo xam ne lam indi bi maa laa taxawaa dëppoo wut ak anfusakum ni ngeen ko bëggee ak ni ngeen ko doon xalaate ndaw li indi na loo xam ne dëppoo wut ak ni ngeen ko bëggee ak ni ngeen ko xalaate istakbartum ngeen daay da rëy du ngeen ko nangoo jël fa fariqan am na kuréel ci yéen kazzabtum dañuy fen loo yonante booba am ci beneen kuréel boo xam ne taqtuluna da ngeen di rey ñii dañuy fen loo yonante ba ñii dañ koy rey alxuraan fii lu tax mu jiital
kadabtum ci taqtuluuna ak itam lu tax mu jël kadabtum def ko fi'lu maadin taqtuluuna mu def ko fi'lu mudaari waaw ay waroom xam-xam di wax nañ ci ay wax yu bari benn nee ñu takfiif ci boppam daa gën a woyof alxatlu daa gën a diis taqtuluuna tam day wane ne waxtu wu ne ñoom ci loolu lañ nekk ndax fi'lu maadin ak fi'lu mudaari bokkuñu mudaari day tegtale xaal ak istiqbaal mooy jamono ñu ne ñu ngi koy def ñoom sunu yonentee ci mujj yéen yàlla Muhammad jox nañ ko ñam woo xam ne si dañ koo toogee yahudi ko def ab yahudi yaa ko def njibar nañ ko Labiid ibnul Asam ba tey bëggoon nañ ko sànni aw xeer Amru ibnu Jaxaasha ko bëggoon a def kon ñoom bëgg a rey ab yonent moom ci seen mbir la bokk ak bëgg a rey ku baax ci seen mbir la bokk fa fariqan kadabtum wa fariqan taqtuluuna ba ma laajee ne waaw wallaahu ya'simukum mina naas moom lu muy teggi yàlla dana la musal ci nit ñi te mu wir ne dem na Uhud daanu ci ak kàmb ba ay bañam am jafe-jafe waaw mu ko nu ko yàlla musale ñu ne musal googu delluwut ci aw yaramam di su ko laal dafay dellu ci ne risaale bi ko yàlla jox dana ko jot li ba mat sëkk mu soog a wuji yàlla te loo def na ko lépp def na ko toog na fi ba yàlla sa borom wàcce al yawma akmaltu lakum diinakum te kenn rëyu ko te jéem nañ koo rey ba tàyyi nag dañ ko mënalul dara loolu lay tekki waaye tekkiwu ne kenn du agsi ci yaram bi kon yéen yahuud yi daal ay niti bakkan dong ngeen ñu topp seen bànneex dong ngeen saa yu leen ndaw jugee fa yàlla indil leen loo xam ne dëppoowut ak ni ngeen ko bëggee da ngeen di rëy ñenn ñi dañuy weddi yonente ba ñenn ñi dañuy rey yonente ba fa fariqan kadabtum man bu la neexee itam nga waxaat ne bu fekkoon dañoo jiital fa fariqan taqtuluuna wa fariqan kadabtum kon laay ni mu doon daanoo duutu ko daanoo te bu leen bàyyi leen xel ne baqara ba mu jeex ku ci gis benn laay bu bokkut ak nii ma ko waxee nga indil ma ko maanaam ab xaraka su ko na koy jiitu ba mu jeex ba saar bi jeex saa bu laayee daanoo ci baqara ab xaraka mooy ak maska ak su ko na koy jiitu bu la neexee ne ngeen wëral ma ko ba xam ne ngeen gis safaan ba am déet waaw yuminuuna kaafiriin muhiin muminiin xisaab yu mel noonu lay demee yéen a koy raasal seen bopp wa qaalu wax nañ ñoom ñan al yahud ne ñu qulubuna sunu xol yi xulfu jamoo la ci axlaf mooy lu ñu wutal xilaaf mooy loo xam dañ koo muur ba dara mënu caa dugg ñoom nee nañ yéen lii ngeen indi nii soxla wuñ ko ndax noonu sunu xol yi dégg nga ma maanaa dara mënu cee dugg tëj nañ ko ba àggal loolu nag nuroo naag la al mushrikoon waxoon wa qaalu qulubana fii akinna jamu kinaan fii akinnati mimma tad'una ilay nun sunu xol yi dafa am ay akinna af'ila la jamu fi'al imam a'imma libaas albisa kinaan akinna mooy dañ ko muur ba li ngeen di woo nii mënu caa dugg li ngeen di wax nii mënta dugg ci suñu bopp yi sunu nopp yi sax day dis gann buñ déggee ngeen di wax lii ngeen di wax wa fi aadaanina waqr suñu diggante yéen kiiraay fi jaar wa min baynina wa baynika xijaab ñoom yahudi lool lañ wax am na nag ñoom daal ba tey ci julli ñi ngay wax ak ñoom ñu naan la dégg nga bàyyi boo nga noppalu de man de sëriñ bi li may gëm naa ko baagal waaw sëriñ bi li ngay gëm naa ko baagal duy wax ñaar li nga gëm ndax lu gëmu la ñett mooy ndax alxuraan ji daa bokk ci li nga war a gëm aha kay ci la bokk li nga war a gëm ci la bokk te daa war a jubbante sa pas bi ngeen jàngale Laxdari lu ngeen ci njëkk a jàng awalu maa yajibu alal mukallaf lu mu doon tasxiixu imaanihi mooy nga defaraat mooy nga wéralaat sa ngëm yàlla te ngëm yàlla bu fekkee jugiwut ci alxuraanul karim du mën a wér yàlla xam na ko faaw ci alxuraan lañ koy jëlee su mbokk jinne yi bañ fekkee jataay bu njëkk ci alxuraan la ñu wax ne inna sami'na qur'aanan ajaban yahdi ila rushdi fa amanna bi moo tax nag wala nushrika bi rabbina ahada jeex na ñun bokkal yàlla bàyyi nañ ko moom
jotaay bu njëkk benn jotaay bu njëkk ci alxuraan ñun dégg nañ kitaaban unzila inna sami'na moo jiitu kitaaban unzila min ba'di Musa musaddiqan lima bayna yadayhi yahdi ila alxaqi wa ila tariqi mustaqim seen benn jotaay ñun nag ay jotaay yu bëri la ñuy fekk qulubuna gulf borom bi ne loolu ñuy wax dañ ko bëgg lay too rek waaye leneen a xew li xew mooy yàlla moo leen rëbb yàlla moo leen soreele yërmandeem moo tax mënuñoo jël lu jóge ci yàlla yàlla ku mu bëgg ci yow yërmande li jóge ci moom day yomb mu dugg la yàlla koo xam ne dalaa bëgg a soreel yërmandeem jii di alquran dalay sori alquran yàlla nee na wa innahu la hudan wa rahma alquran yàlla nee na wa nunazzilu min alqurani ma huwa shifaa wa rahmatun lil muminin alquran yàlla nee na qul bi fadlillahi wa bi rahmatihi fa bi dalika falyafrahu yërmande neen la yërmande kese la kon ku yàlla bëgg ci moom aw yiw li muy njëkk a def mooy da koy ubbil xol bi alquran nangu cee dugg bi kufrim sabab bi nag du maa leen tooñ de mooy sababu seenu weddi fa qalilan maa yuminuna lu néew ngay gis ci ñoom ñu gëm yahudi ñu néew a néew ñoo ci dugg ci lislaam ñu néew a néew a néew te moo ne ak ñoo waroon a mën a dugg ci lislaam ndax téere yi nga xam ne moom la leen yàlla joxoon fekkoon nañ ci muhammad alayhi salatu wasalaam alladina yattabi'una ar-rasula an-nabiyya al-ummiyya alladi yajidunahu maktuban indahum fi tawrati wal injil waaye rek mi ngi noonu mbokki jullit yi bokk na ci li ñuy jëriñoo ci laay yi ma jàng léegi mooy yàlla joxoon na ndawam lu ñuy wax Muusa ab téere bu tudd lan tawra borom bi itam gannaaw Muusa yebal na fi yeneeni ndaw muy waa qaffayna min baadihi bi rusul yonent yàlla Isa itam yàlla joxoon na ko ay bayinaat yu wane ni yàlla ko yónni ndax lam doon def ko yàlla yónni mënu ko yàlla dëgëraloon na ko jaare ko ci Jibril yàlla itam wax na yahudi loo xam ne ñun ñi war nañ ci seen su bopp ndax nun nin gëmee yàlla egg na ci lépp luñ ne yàllaa ko wax lépp luñ ne yontee bi ko wax rek donte dëppoo du sunu bakkan ñu jël ko foofu itam wari suñu faa xool suñu bopp buñ ne yàllaa santaane lii ngay xool ba xam dëppoo naag sama bakkan ak ndax déedéet wa ma kaana li muminin wala mumina ida qada allahu wa rasuluhu amra an yakuna lahumul xiyaratu min amrihim looy tànn moo amut yow ab jaam nga yàlla nee na nangam jëfeel loola mu jeex borom bi nee na walamma jaahum yahud yaa ngi nii Madina ba mu leen ñëwalee kitaabun ab téere daa réyal téere bi nag def ko nakira alxuraan lay jublu téere boo xam ne min indillahi mi ngi bàyyi ko fa yàlla boobu téere min indillah alxuraan min indillah maanaam wax ji yàllaa ko wax man bokk na ci li ma gën a neex ci alxuraan mooy su ma yoree jukki bi nii maanaam bu ma xamutoon maanaam mi sax man yaakaar naa dana neex ci man xaw bu nag waaye yaakaar naa loolu maanaam man ma yor lii mu wóor ma yàllaa ko wax ci boobu moo doy war rek yàlla xam na ko gis nga ñun li ñu yàlla defal lu réeréerée la yow koo mën a doon man nga koo tadabburu mahabba yor ko nii rek maanaam ne yàlla ko wax rek doonte xamu maanaam yi waaye yàlla mi nu bind asmaan su moo wax lii yàlla xam moo ko wax yàlla xam ne moo ko wax waaw suñu borom yàlla ci boppam moo wax alxuraan loolu ci boppam daa doy sëkk wala ma jaahum kitaabum alxuraan yàlla ko wax yàlla xam na ko loolu man de wérante ma ko woon yàlla xam wérante ma ko waaw maanaam alxuraan mu yàlla ko wax loolu amul sax moom demal ma ñëw moom waaw amul demal ma ñëw yàlla ko wax boo xamee dara ci arab man dama koy xool maanaam yàlla ko wax mu jeex daal ci gàttal mu ma war a saraa foofu yàlla ko wax mu jeex rek waaw yàlla ko wax de moom kalaamullaahi la alxuraan yàlla ko wax loolu yàlla xam ne yàlla loolu de moom mooy lu wér moom maanaam loolu werante mooy werante amu ci waaw werante amu ci maanaam wax ji ni mu tëddee kenn mënu koo def ku dul yàlla mënul nekk musaddiqun mu ñëw di dëggal li ma maahum li nga xam ne moo ànd ak ñoom te mooy téere yi ñu yor alxuraan ñëw bàyyi ko fa yàlla di dëggal téere yooyu ñu yor wa kaanu te ñoom nekkoon nañ min qablu njëkk alxuraan yastaftixuuna daan dimbali ko yonent yàlla muhammad mii ci gan anam mooy dañ daan wax naan yéen yàllaa ngi waaj a yónni yonente boo xam ne bu ko yónnee danañ dem ànd ak moom dal ci seen kaw rey leen qatla aarin wa iram far yàlla ndekete bu yàlla yónnee yonente bi sallallahu alayhi wasallam ñeneen na leen ciy njëkk muy al aws wala xasraj ñoom dañoo ñëw ci benn mawsim min mawaasimil hajj rek gis sallallahu alayhi wasallam di wootee rek ñu ne kii la yahudi yi doon wax de gaawal nañ gaaw dugg ci lislaam
yahudi ne ñoom ba nga xamee ne yàlla moom yàlla yónni ne ko ñu ne bokkut ak ki ñu doon jàng suñu téere bokkut ak moom mi ngoog borom bi ne na falamma jaahum ba nga xamee ne dikkal na leen maa arafu la nga xam ne xam nañ ko ndax yàgg nañ ko jàng seen téere yi mu yàlla dana yónni koo xam ne Ahmad lay tudd kafaru bi ñu weddi ko fa laanatullahi alal kafirin rëbbum yàlla dal na ci kaw ñi nga xam ne dañoo weddi borom bi subhanahu wa taala waxut yàlla waxut fa laanatullahi alayhim de waaye dafa indi ismu zahir ci barabu damir ismu zahir fi mahalli damir kafaru bihi fa laanatullahi alal kafirin bisa ma bon na lool la nga xam ne isharaw weccee nañ bihi anfusum seen jëmi bopp yooyee seen bakkan yooyee nga xam ne waroon naa mën a amuk texe lañ jël weccee kooko texe googee mooy an yakfuru ñu weddi bi ma anzalallah la yàlla wàcc. asalaamaaleykum wa rahmatullah mbokki jullit yi yéen ñi jaaxle woon ci naka ngeen di def ba jàng à distance jaaxle jeex na moo xam ngeen nekk ci biir Sénégal wala sax ngeen nekk bitim réew noo ngi leen di présenter ay cours en ligne yu ni amal via WhatsApp pour képp ku bëgg a jàng ijji ngir mën lire arabe ci diir bu gàtt alquran moo xam am na loo ci jot a xam wala sax mosoo ko jàng tajwid ngir gën a setal sa jàng wéral sa jàng ak itam jàng lenn ci diineem inscription yi ak mensualité yi mu ngi toll ci njëg lu jàppandi ànd ak yombal képp kum intéressé wala sax nga soxla ci ay information mën nga ñu contacter ci 78 544 55 18. jur weddi nga muy bag yan ak mbew te ak mbewte ga lu mu doon mooy ñoom bëgguñu yàlla di wàcce ngëneelam ci ku ko soob ci jaam ñi ñoom dañoo defoon ne bu yàlla yónni itam ci ñoom lay yónni ay yunazil allahu mbewte ga mooy yàlla lay wàcce min fadlihi ngëneelam muy wax yoom ala man yashaa ca ku ko soob min ibaadi ci ay jaamam yàlla mooy xool ku ko soob ci jaamam ñi mu wàcce ci moom waxyu allahu aalamu xaytu yajalu risalata wala risalati yàlla bi muy yónni yent yàlla Muhammad xam na si rajo mii xam na ko da ko yónniwut yàlla bi muy yónni Muhammad sallallahu alayhi wasallam xam na ba Daawuda kan mii xam na ko da ko yónniwut waaw ñun ñëpp yàlla xam na no yàlla danoo yónniwut yónniwunu dañ ko attanut mu xool ka ko attan muy Muhammad mu yónni ko kon ñun ñii nañ tafu ci ginnaawam man yutii rasula faqad ataa Allah wa man yuti illaha wa rasulahu wa yaxsha allaha wa yattaqihi fa ulaika humul faizun mi ngoog ndaw lu ko mat la yónni muy sallallahu alayhi wasallam moom yi fa baa u loolu moo tax dellu nañ baa a foo ko fekk ci arab du ànd ak lu baax baa a bi xëyrin kenn du ko dégg ci arab ñu dellu bi xadabin ànd ak mer mu dal ci kaw mer ci kaw mer bi xadabin ala xadab ñoom leen yàlla mere ëpp na borom bi nee na walil kaafirina ñeel na ñi weddi adabu muhin mbugal moo xam ne mu leen di doyadil la mbugal moo xam ne mu leen di suufeel la mbokk jullit yi bokk na ci li ñuy jëriñoo ci laay yi ma jàng léegi mooy alxuraan ci yàlla la bàyyi ko kitaabu min indillah alxuraan itam téere ko jiitu yoon yépp la cay dëgg maanaam moom moo koy validé yow yéen tax comme jàngu leen loolu du ma leen ko laaj fi ne alxuraan moom téere yi nga xam ne moo jiitu woon alhamdulilah xale ku mën a liggéey loo xam ne si dama koy naan suma maree da ko liggéey léegi kenn mënut a liggéey loo xam ne suma maree dama koy naan de moom waaw sama borom doo nga liggéey loo xam ne saa yu maree naan ko waaw lii ndox mi nga gis nii kenn ci kaw suuf si ku ko mën a liggéey ku dul yàlla amul waaw maa ngi ci alxuraan ba léegi jàpp ne dama génn alxuraan na ba léegi maa ngi ci alxuraan waaw ba léegi génn ko moom génn ma alxuraan de yàlla bu ma ko mos a génn ci àddina yàlla bu leen ko génn itam yéen itam waaw borom bi subhanahu wa taala alxuraan ji ay waxam la mu bàyyi koo fa moom li ñuy wax al indiyatu bi mu ñëwalee yahudi te fekk li njëkk alxuraan di ñëw kaanu yastansiruna mooy dañ daan wax naan yàlla yonente bi nga xam ne moom nga nam ma yónni ci mujjug jamono
ñii nga xam ne si ñoo weddi yàlla di al aws wal xasraj boo ko yónnee nu dem àndeeg moom dal ci seen kaw noo ngi liwaayu ci sa yonente boobu nga xam ne moom nga nam ma yónni liwaayu googu nag du liwaayu maanaa gu ngeen bëgg a dégg ci wax ji gudul li ñuy wax al istiftaax mooy sàkku fatxu in tastaftihu faqad jaakumul fatxu mooy ñun gëm nañ ne da nga yónni ab yonent boobee gëm gi gëm ne da nga koy yónni nag ci la ñuy jaar di la wax ne yàlla na nga nu may ndam ci ñii nga xam ne ñoo weddi suñu borom waaw gëm gi ñu gëm ne yàlla yow gëm gi ñu gëm ne da nga yónni ab yonent ci sama jug jamono loolu ci la ñuy jaar di la ñaan gëm gi ñu gëm loolu ci la ñuy jaar di la ñaan nga dimbale ñu ci ñi nga xam ne ñoo weddi yàlla waaye yàlla dimbale wu leen ba nga xamee ne kooka ñëw na muy sallallahu alayhi wasallam mu baax moomee al awsu wal xadar fa ñoo leen jëfar njëkk benn yoon ñoom dañoo ñëw màkka rek ci benn mawsumul hajj yi fekk yonte yàlla di wooteel yàlla mu toog ak ñoom ne lu ngeen bàyyi ko aminal aws ñu ne ko ñun awsu lañ bàyyi ko mu ne amuwaale yahud ak xamoon ñi muy woo nag yéen xawlee na mel ne ko xaw a kootaak yahud yi tuuti méngoo noonu ñu ne ko kay mu ne xamoon ngeen ne man mii la yàlla yónni ñu daal di beru daal ne sa waay kii la yahud yi ñu do kii la ñu yahud dant ko bay boo ñu gaaw gëm ko de daal di koy gëm ñoom mu jeex ñoom ñoo soppali ko ñuy wax al ansar ñoo doon ñi ñuy wax al ansar mi ngi séddale ko ci diggante al awsu wal xasraj borom bi fi may jeexale nee na ay waay bu fekkoon ne am nañ ndimbal kon day duñ jaay seen bopp di ko jënde loo xam ne ak kéefar la te jënde ko ak kéefar mooy lan reewande gu nekk ci ñoom mbewte gu nekk ci ñoom ba yóbbee leen ñu jàpp ne yàlla mën la wàcce ngëneelam ci ko soob ci ay jaamam jàppoon ne yàlla buy yónni ki muy yónni ci ñoom lay bokk loolu moo tax mer ci kaw mer moom la ñuy àndal fii ci àddina fa baa'u bi ghadabin ala ghadab wa lil kafirina adabun muhin lu taxaw foofu insha allah bismillahi arrahmani arrahim alhamdulillahi rabbil alamin wa idha qila lahum aminu bima anzala allah qalu nu'minu bima unzila alayna wa yakfuruna bima wara'ah wa huwa alhaqqu musaddiqan lima ma'ahum qul falima taqtuluuna anbiyaa allahi min qablu in kuntum mu'minin sunu borom yàlla nee na wa ida qiila lahum suñu leen waxee ñoom ñan xanaa ñoom yahudi ku leen di wax xanaa yonente bi sallallahu alayhi wa sallam wala ay sahabaam aminu gëm leen bima anzala allah ci li nga xam ne yàlla wàcce na ko li nga xam ne yàlla wàcce na ko loolu buñ leen ko waxee tontu la waroon naa yomb waroon naa leer waaye tontu li xaw a doglu ngànt da caa nekk qaalu wax nañ nun day nu'minu dañuy gëm bima unzila alayna li nga xam ne moom lañ wàcce ci nun tontu loolu tontul tappale la ndax kii wax ak yow dalaa wax lu leer dalaa wax ne la li yàlla wàcce tuddu ak wàcce tuddu kan moo ko def yow ngay tontu loo xam ne danga jël fi'al ja binaal ko lil ma'lum on laa koy waxe li nga xam ne daal am nan ko mooy noo ngi daal askanu ci loo xam ne lu ñu wàcce la
waaw noo ngi askanu ci lu nu gëm ne dañ koo wàcce loolu warutoo woon a nekk seen tontu ñoom ndax kii wax ak ñoom da leen wax lu leer mooy gëm leen lii yàlla wàcce muy alquran ñoom nag ba ñuy tontu allah tur wi sax bëgguñ cee jaar bima unzila la ñu wax bima anzala allah ak bima unzila bokkut ndax anzala dañ ko wéer ci ki def muy allah unzila nag dañ ko wéer ci koo xam ne xamuñu ko donte bu ñu jëlee lu gën a yaatu danañ xam ne wàcce moom kenn ko ma def muy yàlla subhanahu wa taala waaye waxin wu mel nii sunu borom yàlla ci alquran dafa xereñ bu ñu demee am na saar wu ñuy wax an-naxli wa ida qiila lahum maada anzala rabbukum suñ leen waxee lan la seen borom yàlla wàcc qaalu asatirul awwalin biñ leen di laaj day laaj ba leeroon na mooy lan la seen borom wàcce wa ida qiila lahum maada anzala rabbukum ñii moom ñoo gën a doy waar ñoom baatu inzal bi sax dañ ko farul indi ñoom xoolal nga dem ci ñi gëm yàlla borom bi nee na wa qiila lilladina taqaw maada anzala rabbukum qaalu xayra li ko nasab fi'al la muy anzala xayra kon ñoom nangu nañ ne yàlla am na lu mu wàcce te lam wàcce aw yiw la bu dee ñii nag dañoo nanguwul yàlla ay wàcce dara ñoom moo tax xaalu ñoom bi ñuy tont dañ ne asatirul awwalin lañ tontu bu dee ci yahudi yi nag dañoo tontu loo xam ne da ngay defee ne ci dëgg lañ nekk fekk ci ay caaxaan lañ nekk ndax li ñu wàcce ci nun loolu la ñuy gëm loolu li muy tekki mooy kon ñun li ñu wàccewul ci nun duñ ko gëm dëgg la nee ngee ne alxuraan yàlla ko wàcce waaye wàccewu ko ci nun kon kay nun bu ñuy gëm lin wàcce ci nun la ñu gëm nu'minu bima unzila alayna loolu moo dul dëgg du yoon yàlla subhanahu wa taala lim wàcce ndegam moo ko wàcce moo xam ci yow la ko wàcce moo xam wàccewu ko ci yow da nga ko war a gëm ndegam yàlla ko wàcce da nga war a gëm ne yàlla ko wàcce waaye bëgg a doyloo li nga xam ne mooy seenu téere dañ caa bëgg a jaaraale weddi waale sunu téere loolu moo tax ñu ne nu'minu bima unzila alayna wa yakfuruuna ña ngay weddi bima waraa lépp loo xam ne du téere boobu wàcc ci ñoom rek ñoom dañ ko weddi tal téere ya wàccul ca ñoom da caa bokk wala téere ba wàccul ci ñoom da caa bokk alxuraan mii te alxuraan mooy téere bi mujj a wàcc sax fara yàlla subhanahu wa taala bi mu leen di tontu li dafa gàtt lool mooy moo ne ñoom de li ñuy weddi wowal xaqu jeex na gis nga tontu bu dee dëgg du jar muy gudd tontu bu dee dëgg du jar muy gudd du jar itam ànd ak tàngoor wowal xaqu daal wax ji jeex na maanaam moom doo ngay dëgg sax far ndax daa taarif ñaari jus u yëpp muy muxtarame da ko taarif def ko damir alxaqu ji nga xam ne mooy xabar ji mu def ci alif ak laam mooy moom doo ngay dëgg sax moom doo ngay dëgg loolu li muy tekki mooy beneen téere boo xam ne sunu borom yàlla dana nangooti muy atte kenn te du alxuraan amatut huwa alxaq mu yokk ci itam musaddiqa doon téere buy dëggal lima maahu ñoom téere biñ yor muy at tawra sunu borom yàlla indi na ci alxuraan luy wane ne tawraat yàlla ko wàcc inna anzalna tawrata fiha hudan wa nuur waaye borom bi ak xereñam mu laaj leen ab laaj yéen nee ngeeneey nun dañuy gëm liñ wàcce ci nun ma laaj leenub laaj
mooy seen yonante yi nga xam ne ñu bari ci ñoom yéen a leen rey waaw xanaa téere wàcc ci yéen daawuñ leen tere reyub yonant qul waxal yow Muhammad sallallahu alayhi wa sallam fa lima taqtuluna lan moo tax kon ngeen di rey ambiya Allah min qablu ndeysaan waxin wi dana dalalaale xelu yonente bi sallallahu alayhi wa sallam min qablu lan moo tax ngeen di rey ambiya Allah ña yàlla solo woon ña nga xam ne yàlla moo leen solo woon yónni leen min qablu li njëkk yonent yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam la moo tax ñooñu ngeen leen na rey yéen a rey Yaxya ak yeneen yu bari yéen a leen rey loolu li muy tekki mooy kon lii ngeen di laytoo naan dañuy gëm li ñu wàcce ci nun loolu du dëgg ndax bu fekkoon ne dëgg la da ngeen gëm alxuraan ñaar du ngeen rey ab yonent ndax téere yooyee daa tere loola in kuntum mu'minin mbokk yi ab jullit buy gëm day gëm li yàlla wàcce wàllu ngëm doy waar na lool lu jëm ci wàllu ngëm doy na waar lool ndax su ngeen xoolee da ngeen di gis ne ngëm-ngëm wala wàllu ngëm li ngeen di wax dafa sensible doomu aadama su fekkee ne da ngaa wax loo xam ne daa wuuteeg li mu gëmoon li ci gën a bari rek benn mën na laa foñ ñaar mën na laa bañ ñett mën na laa mere ñeent mën na laa fexeel lu tax da ngaa wax lu wuuteeg li mu gëmoon moo tax kon gëm lu sensible la loo xam ne lu ñu war a gëstu la ba xam ndax kii nga xam ne da ngaa wax lu wuuteeg la mu gëm ba tax mu cay mer mbaa mu lay fexeel mbaa mu lay mere ndax loolu moom mu gëm lu gëmu la bu dee lu gëmu la day loo xam ne yàlla ku ko gëmloo nga weddi ko yow mbaa nga salfaañe ko kon moom war naa mer saa yoo xamee ne dañuy gëm li yàlla wàcc walladina amanu wa amilu salihati wa amanu bima nuzzila ala muhammad ñi gëm yàlla tey jëf-jëf ju baax ba noppi gëm la ñu wàcce ci muhammad lan lañ wàcce ci muhammad lii la alquran mii ak xanaa sunnaam si ñëw di leeral alquran ndax yàlla daa wàcce alquran daa wàcce sunna wa anzala allahu alayka alkitaba wal hikmata ñaar yëpp la wàcc xikma leneen la lu bokk te alquran wa anzala allahu alayka alkitaba wal hikmata xikma dañ koo wàcce alquran xikma moo ñëw di leeral alquran sunna si yonent bi sallallahu alayhi wa sallam lépp jenn laaya tënk na ko mooy laqad kaana lakum fi rasulillahi uswatun hasana sunna lépp jàll mi ngi ci laaya yooyu wala bu la neexee nga ne mi ngi ci laaya wa ma ataakum rasulu fa xuduuhu wa ma nahaakum anhu fantahu kon wàllu ngëm du gëmal li ngay gëm bàyyee maag li may gëm du loolu de maag yow ñoo war a bokk lu ñuy gëm saxaaba ya de ba ñuy dund ak yonent yàlla Muhammad ñoo bokkoon luñ gëm ñoom ñëpp ñoo bokkoon luñ gëm ndax lañ doon gëm yonent bi leen koy jàngal sallallahu alayhi wa sallam te loolu itam mooy indi ak dëppoo mooy indi ak jaxasoo mooy indi ak ànd waaye su fekkee daa am loo gëm loo xam ne boog man gëwuma ko wala ma am man lu ma gëm loo xam ne yow gëmoo ko wallahi luñ maslaa itam day am lu fa des luñ maslaa day am lu fa des loolu moo tax bokk na ci li lislaam di njëkk lijjanti mooy fexe ba benn lay wàllu ngëm ñi nekk njabootam bokk ci xeet wi ñëpp ñooy bokk luñ gëm nga dem Inde nga dem Pakistan nga dem Italie foo mën a dem ndegam ab jullit dafa nekk su ngeen waxtaanee yéene bokk lu ngeen gëm ndax yéen a bokk fu ngeen ko jëlee fan ngeen ko jëlee ci alxuraan mii fan ngeen ko jëlee ci sunna si Yonent bi sallallahu alayhi wasallam saa yoo waxtaanee koo xam ne ab jullit la na yow ngeen tàmbalee wax rek ngeen wuute yéen ñaar ci wàllu ngëm-ngëm rek am na ku ca nekkul ci yoon
ndax yéen a war a bokk lu ngeen gëm waaye xool alxuraan ni muy waxee ci ay teggin nun ak yéen de am na ci koo xam ne daa jàdd xamu na kum wa inna aw iyaakum la ala hudan aw fi dalalin mubin nun ñi bokk ci xeetu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam day Seydina Abubakar Seydina Abu Hurayra Seydina Omar Seydina Ousmane ñu nag ñoom ñoo war a bokk benn gëm-gëm ci lislaam moo tax yàlla bi muy seedeel saxaaba yi ak njub daa wax ne su ñu gëmee ñoom ñi nga xam ne mooy ahlu kitaab ñoom ñan ak kum mën a doon su fekkee ne gëm nañ lu mel ne waxuma lu nuroo de fa in amano bi misli ma amantum bi su fekkee ne gëm nañ lu mel ne li ngeen gëm yéen saxaaba yi ñooña faqad ihtadaw gindeeku nañ ñooña moom gindeeku nañ moom su dee ne yow li nga gëm ak la Abubakar gëmoon ak la Umar gëmoon ak Usmaan gëmoon benn lañ kiif la gindeeku am na waaye bu fekkee ne ak woroo am na ak woroo laay wax olof day teqale diggante woroo ak wuute woroo ak wuute bokkut saa jollosu gii ak saa mbubu mii dañoo woroo bokkuñu sax ab jins bokkuñu jins bu dee saa mbubu mii nag ak sa mbubu mii yow Cheikh Diop dañoo wuute ñaar yépp ndima la waaye wuute nañ man ak tubaab dañoo woroo wala dañoo wuute maag tubaab bi ndax ñun ñëpp ay nit lañ waaye yow ak façon yi nu ngeen def woroo ngeen def yéen nag mun leen teqale loolu parce que démb gis naa koy firi ndeysaan jins ak sinfu mënu koo teqale su ko def muy mujj naan xam nga nag wolof daa yaatuwut de ku la wax kan moo la ko wax sëñ boo déggul dara da nga koy wax waaye bul tuumaal làkk wi ñàkk koo dégg doo nga tax ngay wax loo ngay wax soo ko xel la mi ko xam ngeen ko mooy ni golo def ak nit dañu xaw a laalante tuuti xelami ko la ñuy wax xelami ko borom bi subhanahu wa taala li nga xam ne moom la ñuy gëm nun xeet wi ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam la war a bàyyi koo tal lu yàlla wàcc lay doon loola nag mooy tax ak bennoo am loolu mooy tax ak dëppoo di am loolu mooy tax da ngay yëg sax ne kii da laa jege da nga yëg ne kële donte ma nga Makka donte ma nga Pakistan da laa jege ndax ci wàllu ngëm gi moo tax waaye su fekkee ne wuute ci wàllu ngëm am na rek mën ngeen a jege yaantoo ba noppi daal di soore yaantu nattukaay bi lu mu waroon a doon yow li nga gëm fan la jóge alxuraan ci la jóge yow li nga gëm fu mu bàyyi ko ci njàngalem yonent yàlla fan la jóge suba ak wuute daal di am kiif du am ak teqalikoo du am du mën a mënut am sax waaye toppale yi nga xam ne moom la yahudi yi def mooy nun daal li nu wàcce ci nun gëm nañ ko loolu li muy tekki mooy dañoo bëgg a wanaale julli ñu ne leen maanaa loolu ngeen yor muy alxuraan wàccul ci nun obitaali ko dun ko gëm te nun sax maanaa lépp loo xam ne du su téere bi wàcc nun rek loolu suñu yoon nekku ñu noonu waaw loolu war na cee moytu bu baax a baax bañ ca ndax daa mel yu bëree bëri yoo xam ne fii yàlla da koy nettali ngir bañ ñu nuroo ci ak yahudi yi fi mu toll ni yahudi am na yu ñuy wax yoo xam ne boo ko xoolee ci biir julli ñi da nga koy gis boo gisee yàlla dina ko nettali daa bëgg nu bañ leen caaroy bismillah wa qaalat taifatum min ahli kitab aminu billadi unzila ala alladina amanu wajha nahari wakfuru axirahu laallahum yarjiun wala tuminu illa liman tabia diinakum daa bokkoon ci li yahudi daan santaane mooy
yéen yahud yi koo xam ne du yahud bu leen gëm, bu leen ko gëm, bu leen gëm kuudul koo xam ne tabia diinakum mooy seen diine muy ak yahudiya la gëm. koo xam ne gëmut diinakum bu leen ko gëm. yàlla ne waaw ñoom xanaa dañoo war a xam ne qul innal huda hudallah, njub gi mooy njubug yàlla, njub gi mooy njubug yàlla. jikko yu bëree bëri boo gisee yàlla sa borom ci biir Fatiha mu indi ci ñaan gu rëy mooy yàlla nangandu teg ci as-siraatal mustaqim, te mooy yoonu ña nga xam ne an'amta alayhim jàll nañ ñoom. ñooñu ñan la? wa man yuti illaha wa rasul fa ulaika maa alladina an'ama allahu alayhim min annabiina wa siddiqina wa shuhadaai wa salihin. ñooñu mooy ñi nga xam ne an'amta alayhim. waaye bu ñu teg mukk ci yoonu ñi nga xam ne almaghdubu alayhim te mooy alyahud. bu ñu teg ci yoonu ad-daalliin te mooy an-nasaara. nga xam ne waxtu wu nekk rek yaa ngi moytu di laal lu bokk ci alyahudiya wala ngay laal lu bokk ci ak nasraniya ci seen gëm-gëm yooyu noonu. moo tax Alxuraan di ñu ko indil lu bëree bëri seen gëm-gëm yi yàlla ñu di ñu ko indil. wa qaalu la yadxulal jannata illa man kaana hudan aw nasaara. ñoom day nee nañ kenn du dugg àjjana lu may nga xam ne da ngaa doon yahud. ñee itam nee nañ kenn du dugg àjjana lu may nga xam ne da ngaa doon am nasaraan. waaw loolu amul ci julli ñi kay léeg-léeg am ko ne la waaw moom day moom ku bokkul ci sunu lii day moom xam naa du ma kii de waaye man naa maanu say mbir waaw yàlla bañ waxee dañ du noonu de loolu seeni amaani yi dong la tilka amaaniyuhum. da ngeen di indi ay firnde yu leer teg ko ci taabal ji wala ci sempotan gi ngeen angam loo ko. qul haatu burhanakum in kuntum sadiqin daane bala kay dana dem ajana kuy dem ajana man aslama ku jébbal wajhahu lillah wa huwa muhsin kooku falahu ajruhu inda rabbi wala xawfun alayhim wala hum yahzanun. kooku kenn mënu ko dem ajana ku jébbal yàlla boppam. wa man yuslim wajhahu ila allahi wa huwa muhsin kooku faqad istamsaka bil urwatil wusqa bu mu dëgër la tee mooy ki jël jëmmam jóbbal ko yàlla. te léegi nga ne donc foo toll ne wa man yuslim laa toll moom foofu la ca toll moom nga toll nga fu baax wa man yuslim. xam nga ñun sunu daara ñun waa daara noo bëri ay bagages ak nu ko bëri lee foo toll wa man yuslim dem na yoonam dégg nga allahu foo toll mu ne allahu lii allahu ci alxuraan kenn daa xam nu mu toll waaye fi ne allahu bu ko waxee da nga xam automatiquement da nga xam ne allahu lay wax. ñu mujj ñu am mooy fama lakum bu dégg naa ko fa ni am ko ñu fama lakum moom sëñ bi maanaam man xaw ma woon loolu moom man allahu laa xamoon. arrahman foo toll arrahman jeex na ak noo bëri mbir téere benn ko indil nag arrahman saaro kii la doy waar la moom itam am na nu mel de xam ngeen comme de waaye am na nu mel de moom saaro de am na nu mel moom am na nu mel de yàlla xam na ko arrahman am na nu mel de waaw loolu foofu laa ci mën a yem am na nu mel daal ci gàttal waaw arrahman moom boo koy jàng da ngay bég mu ndeysaan ak xale bu ci tollee day bég li fi génn ko léegi mu daan fa bi ayyi alaa'i rabbikuma fi mi li fi loolu foofu la fay fa bi abi la fa nekk kenn xamu nu mu toll te doo ko wax mu ko di yëg ne na fa bay dafa bëri doo ko am na secret bu ci yàlla def de gis nga fa bay yoon ni mu bëree te doo ko sentir maanaam doo sentir ne lii dafa bëri fa bay doo ko sentir te dafa bëri lool foofu ab dong sax boobu toll day bég loolu ba kat mu koy jeexal moo duggee xam naa ne su ma doon wax ci loolu yaakaar naa dana ma génn lii ma nekk nii du ma ko génn sax waaye dafa am xaw a kii dafa xaw a daa am daal daa am nu mi ngi ci biir fii waaye daa am nu mu bindoo daal bëgguma cee xuus loolu suñ toogoon nga xam ne nun waa daara dong nooy wax nun waa daara dong bu fekkoon nooy wax te fekk dañuy dund nag li ñuy wax nun yemuñ ci maanaa di ko wax nit fekk dañ koy dund kon su mi dana neex lool yàlla xam na ko borom bi nee na wala qad jaakum ñëwal dikke na leen
dikke na leen Muusa bil bayyinaat ay firnde yu leer. Muusa indi woon na fi juróom-ñeent wala qad aateenaa Muusa 9 ayatin bayyinaat bismillahi fa arsalna alayhim tuufaan wal jaraada wal qummala wad dafaadi'a wad dam ayat mufassalaat am naa ñaata juróom bismillahi génne loxo bi mu weex tàll ta min gayri suu'in la du daa siti moo ko tax a weex déedéet. wa nazaa yada fa idha hiya baydaa'u linnaaziriin juróom benn ngoog. sànni yadwa fa idha hiya thu'baanun mubiin juróom-ñeent kiimtaan yoo xam te yàlla nga ko jaarale woon ci yonent yàlla Muusa di wane ne kiimtaan goo ci ber rek yàlla dong ko mën a jox ab jaam yàlla dong moo ci mën a dëgëral ab jaam. yonente yi dañ daan am ay kiimtaan yoo xam ne yàlla da koy booleeg ñoom mu dëgëral leen. xoolal Musaylama bi muy jéem a roy yonent yàlla Muhammad ci buntu boobu ni ko yàlla toroxale daa am teen bu mu dem ñu ne yonent yàlla Muhammad daa tafli ci ab teen ndox ma neex fekk ndox ma daa naqari woon mu ñëw ci teen di toppandoo tafli ca maanaam ndox ma far ñiis dafa ñiis moom nekku fay neex mbaa muy wex yu dafa ñiis ñu ne yonent yàlla Muhammad daa raay bopp ak gone bopp ba am kawar ñu indil ko ab liir mu raay booba mu far xànq amatul dara ci kawar sunu borom day dëgëral ñim yónni da leen di dëgëral ñim yónniwul nag wax dëgg yàlla yónniwu leen. yonent bi sallallahu alayhi wa sallam yàlla boole na kook ay firnde yoo xam ne bu ca beru rek wane ne yàlla ko yónni. Muusa mi borom bi neen joxoon naa ko ay bayinaat ginnaaw bi mu wan ginnaaw aw nitam ci benn miiqa bu mu amoon ak yàlla wa waadna Muusa 30 layla wa atmamnaha bi 10 fa tamma miiqaatu rabbihi 40 layla miiqa moomee ba mu ca nekkee ku ñu wax Saamiri yu daa di indi aw njombe ginnaawam mooy aw sëll woo xam ne defar na ko muy naññi mu ne leen ilaahu ko ma ngi nii wa ilaahu Muusa lii mooy seen yàlla lii mooy yàllay Muusa Muusa dem gim dem lii dong lay wëri fanasi ñooñu daal di fitna wu foofee la ko yàlla joxe information xamal ko ne ko yow kat wala qad fatanna wa ma ajalaka an qawmika ya Muusa qaala hum ulaa'i ala athari wa ajiltu ilayka rabbi li tarda qaala fa inna qad fatanna qawmaka min ba'dika gannaaw ba nga leen wanee ginnaaw ñëw fii fi man fitnaal naa sa nit ña ku ñuy wax Saamiri yu sànq na leen wa adallahum Saamiri foofee la Muusa jóge mer lool fa raja'a Muusa ila qawmi ghadbaana asifa boo demee la Araaf mu ne bi sama xalaftumuni li ngeen ma wutoo wan ma bi ma leen wane ginnaaw lu bon ci ngeen nekk wutuma ci daal na yóot Haaruna jàpp ca sikkin baak bopp ba dégg nga Haaruna du yow de sëñ boo tuddee wuturam ni muy kii mu ne nag laa taaxud bi lixiyati wala bi rasi laa taaxud bi lixiyati wala Muusa dafa tàngoon ndeysaan alwaax ya nga xam ne ca la ko yàlla bindaloon al tawra mu sànni ko wa alqal alwaax wa axada bi rasi axiihi yajurruhu ilay mu ne ko nag inna al qawma stad'afuuni tuuti ñu rey ma wa kaadu yaqtuluuna nii
fala tushmit bi al a'daa wa la taj'alni ma'a al qawmi adh-dhalimin qala rabbi ighfir li wa li akhi wa adkhilna la juróom bi rahmatika la juróom wa anta arhamur rahimin ak ñoo xam yàlla ñoom anbiyaaw yi lu xew rek ñu delluwaat ci moom rabbi ighfir li wa li akhi lu am solo ngoog wa adkhilna bi rahmatika wa anta arhamur rahimin mi ngi mel ne in hiya illa fitnatuk tudillu biha man tasha anta waliyuna faghfir lana warhamna wa anta alquran jépp foofu laa ko mas a gis muy xayrul ghafirina neex na loolu nag xayrul ghafirina bu ko gisaat feneen nga xam ko man gisaatuma ko feneen wa anta xayrul ghafirin ginnaaw bi ngeen jël aw yëkk di ko jaamu ginnaawam fu ma taxatumul ijla min baadi ittaxatum ñaari ma fu la war a am benn ba dañ ko dagg mooy ittaxatumul ijla min baadihi ilahan ñu dagg ko wa antum mbir moom yéen booba zalimuna way tooñ ngeen ndax tooñ yépp ga ca gën a rey mooy bokkale yàlla inna shirka la zulmun azim ndax ku la bindut nga bëgg koo yoreel loo xam ne lebalu la ko xanaa ki ngay yoreel ba mu lay yàqali nelaw nga ne dama ko yoreel nangam day ku la ko lebal yow sa borom yàlla subhanahu wa taala dalaa bind dalaa sàkk indi la fii ci àddina mboolem cër boo xam ne boo am la xam nga xel ne kenn jox la ko gudul yàlla moo xam ay loxo la moo xam ay tànk la moo xam bopp la looy lekk lu nekk moo koy saxal looy naan lu nekk itam kadalik wax dëgg yàlla nag koy boolee nag da nga koy boolee koo xam ne ku mu yamal la nag ba noppi itam yàlla teg ci sa kanam ay firnde yu leer asamaan a ngi nii boo siggee jàkkaarloog moom mu ne la lii maa ko bind lu dul man wan ma lu mu bind hada xalqullah fa aruni maada xalaqa alladina min duni suufa ngi nii nga dëkk ji sa doom yaa ngi nii maa ngi la ko jox boo demee ba séq ak say soxna maanaam la ci juddoo ci doom maa la koy jox wér gi yaram gi maa la koy jox maa lay wéral maa lay tawatal maa lay rey maa lay dekkil waaw sëñ bi loolu kay wax dëgg yàlla boo jëlee kenn koo xam ne du yàlla nga di ko jox cëri yàlla rek yaa ngi tooñ nag sëñ bi yaa ngi tooñ nun doomu aadama de mënunoo muñ loolu moom